taala wa barakatuhu. noo ngi jël ab nuyoo di ko jox sëriñ Bassirou mi nga xam ni mooy représentant mooy porte-parole sëriñ Muntaxa yoonu murit wépp nekk ci loxoom ñoo ngi koy nuyu di ko wax ne ko diaspora internationale bi yépp nag ñoo nekk nii di la nuyu. ñu wax ni du ñu yàggal nuyoo bi lool ndax dañoo bëgg délégation bi ñu lim ko balaa timis a jot. dañu wax ni kiy jëkk a jël kàddu gi sëriñ Abbas Dieye mi nga xam ni mooy président confédération daayira yi nga xam ne ñoo nekk France ak Hollande ak Belgique. Cheikhouna Silla coordinateur international bu diaspora bi. Serigne Cheikh Mbeng Baye Fallou Mayomba président caravane bu Mayomba. Serigne Saliou Mbacké murit bu weex représentant daïra Ansar. Serigne Gora Seck mi nga xam ni moo jógee Argentine. Soxna Koddu Njaay mi ngi jóge Lisbonne. Xaadim Mbay mi ngi jóge Brescia. Sëriñ Mbay Teen moom mooy ki nga xam ni moo représenté Gambie. Sëriñ Papa Njaay Allemagne. Sëriñ Moussa Njaay Japon. Assane Diop sëñ Assane Diop mi nga xam ne moo nekk ci diaspora bi nekk fii ci jumaa ju mag ji Muxaddamatul Xidma moom it mi ngi fi. waaye Cinzia Canali di benn kuréelu caméraman yu jógee fële ca Italie di couvrir màggal gi tamit mi ngi fi ay italien lañu ñu ngi fii ci kii bi toog. Sëriñ Daam Xariloo mi nga xam ne nii mooy président actuel bu fédération des daïra d'Espagne mi ngi nii ci sama wet moom itam mi ngi fi. ak Sidi mi nga xam ni mooy porte-parole am ci fédération bi Sidi Ñang. El Hadji Abdou Ndiaye président fédération Canaria yépp mi ngi fi. président daïra Tenerife président daïra Canaria ñooñu ñi nga xam ni Mbacké ñoo fi nekk. waane Serigne Mor Tambidou mi nga xam ni mooy président d'honneur fédération des daïra d'Espagne tamit mi ngi fi Mbacké. loolu nag dañ koo def ci yàkkamti ndax bëgguñu timis ji jàpp na fi waaye loolu daal mooy ñi fi nekk ñoom ñëpp jóge ci àll bi doon liggéeyal sëriñ bi ba dellusiwaat ci bisam bu rëy bi nga xam ni nee na ko ci ñëpp santale boroomam subhanahu wa taala. sëñ Moustapha Fall sëñ Moustapha Kane waaw sëñ Moustapha Kane tam mi ngi fi nga xam ni moom moo assuré presse bu Touba TV moom mi ngi fi waaye tamitam Touba Monde bi mi ngi fi. Touba Monde bi xasaayit online Serigne Mamor Mbaay mi nga xam ne nii ku ne xamee na kook yow moom it mi ngi nii taxaw. kon bu nu jullee ba noppi nag la ñuy tàmbali cérémonie bi kenn ku ci nekk ci ñii dana jël kàddu bu ko defee waxal gox ba mu jógee. asalaamualeykum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli ci mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo be siyaare bi alxalifatul ham sëñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi wéral ko waaye di siyaare sëñ Basiiru Mbàkke mi kilifa jotaay bi di yëkkati kàddu ci turu confédération des daïra murit bi bàyyeekoo Belgique Hollande ak benn gox ci France bu ñuy wax 51 ñi boole seen bopp foofu ci gox yooyu di fa liggéeyal sëñ Touba. xam naa sax kàddu gi moom mënoon na ñàkk ndax ba ma yëg dikkee jokkoo ak sëñ Cheikhouna Silla dogaloon naa sama bopp ngànt ngir xamoon ne jotaay bi toogaay bi mun naa yàgg
te bu ñëpp naree jël kàddu mun na am dana liggéey bi dana sooxe kon loolu rek la woon waaye nuyoo siyaare sëñ bi mënta ñàkk ndax mbokk yee ko sàkku waaye ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan bu baax a baax a baax liggéey bii nga xamante ne ñu ngi koy liggéeyal sëñ Tuubaa ci àll bi te dëgg sax mel na ni magal dikk na waaye dañuy wax ne ku xool Cheikh Mouhamadul Muntaha jàmbaaru lislaam boobu dëgg xam ne murit du tekki laxasaayam ndax saay su nekk mu ngi ñuy soññ ci liggéey bi waaye ndaw yi nga xamante ne dañ ko mat sëkk di sëñ Cheikhouna Sylla àndax ñoom sëñ Abdou Aziz Diop fële sa Suède dëgg ñu ngi ñuy wuutu bu baax a baax ci liggéey bi ba tax na wéer nañu yax yi tuuti bàyyi la liggéey bi di leen gunge ndax dëgg ku xool suñuy ay kii rek xam ne mag dikk na waaye ala kulli haal ñu ngi wàccee kàddu gi foofu di tuub bu baax a baax ndax dañu mënula wax ci mbooloo waaye ab ndigal la rek ñu nekkoon nañ ci barkeelu asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon Serigne Cheikhouna Sylla coordination internationale de la diaspora am aouzubillah bismillah inna waliyallah jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul waaw ginnaaw bi ni siyaaree sëñ bi Cheikh Bass Abdou Khadir mi nga xamante ni moo fi nekkal Sëñ Muntaxa di ko mu nekk kàddoom ñuy ay taalibe rek di sàkk ngërëmal sëñ bi di sàkk sëñ Tuubaa di ñu liggéeyloo saa su ne di ñaan yàlla ñu teewe màggal gi ñu teewe ko ay ati at kenn bañ a manqué di wax ne sunu liggéey bi ginnaaw sunu baay làmp ndeysaan jotaluñu sëñ bi mu teg nu mission boo xamante ni mission boo xam fas yéene yàlla ñaan nañu yàlla duñ ko yenneeku ba keroog suñu borom di ñu moom muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu sant ko ci di ko gërëm ndax képp ku la liggéeyloo Sëñ Tuubaa rek moom dalaa bëgg ñun nag dañuy saraan saa su ne sëñ bi di ñu liggéeyloo loolu la ñuy ñaan di ñaan yàlla màggalu jàmm di leen ñaan ne leen ñun coordinateur lan li tax ñu nekk ordinateur mooy bu saa bis bu jotee tee danañ woo kenn ku si nekk koo xam ne nekk ni ci groupe bi danañ la woo benn par benn yëgal la bis bi ngir boo si mënee teew nga teew si ngir jëmbi sëñ bi ndax loolu la ñu sëñ bi sant jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëñ Cheikh Mbeng Baye Fallou Mayomba président caravane bu Mayomba moom lañ bëgg mu ñëw toog nii moom itam sëriñ bi bëgg na rek kàddu yëpp gàtt nag ngir toogaay bi ak itam yitte yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barke borom Touba Cheikh Basir njabootuk Gabon ak réewi Afrique yi nga xam ni ñoo ko wër yëpp ne fa di liggéeyal Sëriñ Touba te yàlla dogal ñu yor seen kàddu ñëw teew fii ñu ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne nag nuyoo la boo xam ni ñu ngi lay dokkeel ci magal gi ak taxawaay yi ak yi ngay togg yëpp te jëmmi Sëriñ Touba ji rek tax ñu ñaan suñu borom dooleel la ci lool te guddal sa fan ca sa mébét ci biir ak ci biti ni ko Seex Mamadu Muntaxa waxee ni sëñ bi rek la ñor sëñ bi jooju yàlla na la féete fépp xam naa waxtu wi daa gàtt te muy tënk ci kàddu te nu toog ci suñ kanam suñ jawriñ ji sëñ Seex Bintu Fall xaj na tënk lépp sax dina jafe waaye ñu ngi lay xamal ni daal jataay bii nu am tey ñun mbokki Afrique yëpp te nga dogal ñu ko ñu di ko jokk ci bisub sëñ Tuubaa bi na leer ni ànd nañ ci ak seddu xol génn gin dem ci àll bi nag day coobare sëñ bi doon ak càkkuteefam ndax bi kaw nii xadimal Mustafa te tabayyanu day mel ni li muy tikki mooy daayira sëñ Tuubaa yi tas ci àdd bépp mur yi ne fa xas day jib ñuy waxtaane baaxuk sëñ bi kon nag bu yàlla dogalee ñu ñëw fii di indi kàddu yooyu ñu ngi lay xamal ne Gabon ga ñu bàyyi koo ay semb yu rëy moo fa ne yoo xam ni sëñ Murtada dafa ñoo waxoon ci atum 2000 ni ñi ngi wooteel sëñ Touba fu ne waaye Gabon gii la waroon di jëkke ndax fii la sëñ Touba doon liggéeyub Gabon boobee moo waral màggal gii tey fa la jëmoon liggéeyub Gabon boobee moo waral jumaa ji ñuy wax ne nag sembal nañ ko fa projet bu yaatu boo xam ne ñëwoon nañ warsale ko fii
waaye ñu di ko jog ngir suñu mbokki diaspora bi yëpp yëg ko xam ni Gabon googee sembal nañ fa projet boo xam ni débarcadère bi sëñ Touba wàccoon 1895 moomale nañ ko tam bokkoon ci titre foncier boo xam ni labbe yi ñoo ko moomoon waa réew ma dagg nañ ko moomale ko sëñ Touba def nañ ko ci ay këyit amal nañ ca projet boo xam 10 milliards moo ko war a financé waaye mu mel ni nag liggéey boobee daa doonoon liggéey bu yaatu boo xam ni ji gaaraloon nañ ko Cheikh Mamadou Mountakha mu bind ca carte wu njëkk wa ni mi ngi ci biir mi ngi ci biti te moo koy ànd ak ñun kon nag xam naa ñu gàttal foofu rek tey ñaan liggéey bii ngay def te ñun ñëpp fu murid ne ci àddina bi ñu yéen a cee jàppale suñ borom dolli tawfeex ji ci baaxu Cheikh Ahmadul Khadim ba ni nga ko bëggee mu tiim la rek coono yëpp wàññi ko ci yow ndax ñeewante nañ la lool Mbàkke ci jëf ji wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñuy woo sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne nag mooy président fédération Canaria. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bokki jullit yi bokki taaliba yi njawar Seexul Xadim gi bokki lislaam yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di baal wax itam te di leen baal yàlla nañu yàlla boole jékkal yàlla na yàlla def ñu teewaat ko déwén ate at barke Moustapha barke koy noppaloo miti nu mun na war barke Xaadimu Rasuul Cheikh Bachir ñu ngi lay nuyu di la nuyu sunu sang bu tedd ba itam jële ko itam waa fédération bi nga xam moo nekk Espagne te sunu jarbaat bi yore ko sëñ daam xëriloo duñ la laaj ne xam nga ko xam nga ko bu wér ak bokki îles Canarias yi nga xam ne nii ne ñoo ànd liggéey ba di liggéey Seexu Xadim nga xam ko bu baax îles Canarias boo ko déggee da nga naan Las Palmas sëñ Cheikh loo nekkal ñu fa ak njabootam gi Lanzarote nga fekk fa Alaaji Abdu Saari mu nekkal ñu fa Fuerteventura nga fekk ci Ibra Gueye sëñ Ibra Gueye Baye Caat mu nekkal ñu fa Tenerife yàlla dogal ñu nekk fa ak liggéeyal Seexul Xadim gi kon nii ko sëñ Bamba bu waxee wax na dëgg nun dañ leen jiital ci liggéey bi rek sunu njaboot gi fatuwaarkaay bu ñu leen gisee rek mel na ne lépp jag na yàlla na gën a jag nag bi barkat Seexul Xadim atum jàmm weeru jàmm yàlla nañu ko teewaat di ñu sant bu baax nag yàlla na yàlla gën a doole jàmm ji waaleykum salaam wa rahmatullahi taala noo ngi jàll ci porte parole bu fédération Espagne Serigne Sidi Niang mi nga xam ne nii président Dame Xarilo mii di président fédération bi moo ko jox kàddoom pour mu leeral tuuti am sëñ Sidi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir porte parole xalifa général kullu murit ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di la jottali nuyoo fédération daayira Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Espagne te Serigne Dame Xariloo jiite ko ndax yàlla dafa dogal ci mois de juin bii ñu weesu fédération bi defoon assemblée générale ñu jiital kii nga xam ne mooy Serigne Dame Xariloo mu wuutu ki nga xam ne mooy Serigne Bakke Ndiaye mi nga xam ne moo yore woon liggéey bi ànd nañoo itam ay kilifa ku mel ne Serigne Mor Tambédou mi nga xam ne mooy président d'honneur bi ak Alaaji Abdou Ndiaye mii doon wax ak Serigne Fallou Kane ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Espagne ak Serigne Lamine Ndiaye ak mbooleem waa Espagne yëpp rek ginnaaw loolu Serigne bi di la jottali nuyóob Serigne Dame Xariloo ak mbooleem Espagne gépp di la ñaan nga ñaanal ko bu baax a baax a baax ngir liggéey bii kat waa Espagne dañ koo wóolu dénk ko yaakaar ji Espagne am ci moom ñu ngi ñaan nga ñaanal ko ba yaakaar jooja dara bañ cee tas lépp loo xam ne Espagne bëgg na ko ci mu liggéeyal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu def ko nu kawe njortu bokk taalibe yi nga xam ne ñoo ko dénkal liggéey bi ndax am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax ndax xam nañ pas-pasam xam nañ bëgg ak sëñ Toubaam xam nañ ittewoo gu mu ittewoo liggéeyul Serigne Touba loolu itam tax na waa Espagne jiital ko ci liggéey bi loolu kon bu ñu ñëwee ci pàkk bu tedd bii jàkkaarloog sa jëmm ju tedd ji dinañ la ñaan nga ñaanal ko ba yan bi mu attan ko ba yéene yépp mu mën koo mottali di la xamal ne liggéey bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Mamadou Mountakha doon liggéeyloo
ci këri Serigne Touba gi nekk Daaru Mannaan liggéey ba lépp sotti na. la ca desoon muy essentiel ba amoon nañ njortu ci ne ci màggal gii dinañ ko daloo waaye yàlla dafa dogal ki nga xam ne moo yore woon liggéey ba conteneur bi mu ñëwee mu wax nañu ne fii ak màggal gi xaw na xat ci monter ko loolu rek moo ca des waaye incha allahu rabbi bu màggal gi jàllee dina dem monter ko incha allah di la sant bu baax a baax di la gërëm di ñaan ci barkeb Xaadimu Rasuul sa maam liggéey bii nga xam ne moom la Cheikh Mamadul Muntaxa di liggéeyloo nga am ci ndam lu kawe mbooleem taalibe yëpp ak jullit yëpp ak àdduna bépp yàlla nga ko àggale ci barke Xaadimu Rasuul jërëjëf Mbacke. jërëjëf sëñ Sidi mat na sëkk léegi nag dañuy woo sëriñ Gora Seck Argentine sëriñ Gora Seck Argentine. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Bassirou Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadiri ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaare bu baax di la ñaanal jàmm ju ànd ak xéewal yegg ak matal ci barke sa maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. kàddu yu njëkk dañ lay jërëjëfal bu baax ci occasion bi nga xam ni moom nga jox diaspora bi te xam bu baax important bi nga xam ni itam moom la diaspora bi am ci économie mu réew mi waaye itam ci liggéeyu murit ba yaakaar naa ñu bari ñëw nañ fi di ziyaare waaye danga ñu wax ni nañ la may ba mu yaatu ngir nga mën a jox heure bu doy sëkk comme ni ñu ko defalee daaw berndeel ñu loolu ñu ngi la ciy sant bu baax di la gërëm di gisit bu baax bàyyi gi xel di wax nag ci turu fédération daayira murit Miftahu Nasri Argentina lëkkale lu toll ci ñeent fukki daayira ak lu topp. Argentine nag di réew moo xam ni ci occasion bi dañuy wax ni nañ ko bàyyi xel mook Brésil Chili Amérique latine dañuy réew yu mujj ci ñuy jóg dafay migré ci fukki at yi mujj yi waaye yàlla def ay murid yu am Pastef lool nekk fa ba ñi nga xam ni suñuy mag yi murid lañ def 40 ans bi ci réew koo ci jox loxo ne ko Argentine rek bàyyi na ko xel ñuy participer bu baax ci liggéey ku tedd ki ci lépp yàlla def na am nañu fa ñaari kër yoo xam ni kër yi Sëñ Tuuba la genn ga dañ ko jëndoon mu sori bi ñu gisee ni itam dafay sori ñu lijjantiwaat goo xam ni dafa jege dëkk ba lool ngir di fi mën a doxal liggéey ku tedd ki lépp loo xam ni Touba wote na ko dañ ci def lépp la ñu mën ba yaakaar naa ci li mujj di Touba ca kanam Argentine bi mu ci participé li ma mujj a dégg mooy ñoo ca jiitu sëñ Amsa mii nga xam ni sa wëllëra la di sëñ Amsam sëñ Saaliw moom sëñ Amsa bi mu fa gëjee yàggul mi ngi ci jotaay bi mën na seere loolu di réew nag mu sori moo xam ni itam wax dëgg yàlla ñuy jël compagnie Éthiopie daañu def lu mat 24 heures ngir agsi fii paas bi itam toll na ci million waaye itam ñi ëpp ci murid yi boo ko doon def ñett benn bi seen datu vacances maanaam dañ koy tombeel ak màggal Touba loolu itam rek li ñuy sàkku di ko ñaan yaa ñu gën a jege état ñi nga xam ni dañu yore wàllum transport ci jaww ji bu ñu mënee bàyyi xel réew mu sori moom nga xam ni balay doomi Sénégal yi màggal si daañu def ñaari fan ngir agsi ak paas lu seer ba bu ñu mënee am vol boo xam ni sax dafay ñëw ci jamono yu màggal nga xam ni ñu ëpp ci la ñuy ñëw ñu mën na yombal suñu ñëw loolu itam cheikh bi ginnaaw sant gi ñi ngi la koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax di wax ni daal ay réew la yoo xam ni yu mujj la ci diaspora bi waaye it wax dëgg yàlla seenu liggéey kawe na muy Brésil googu ma tudd tama xam fa nag lu bari ndax man mii maa yore kanalu Touba Argentine TV ginnaaw bi nga xamee ni it média yi def nañ ci lu toll ci fukki at ci réew mi bi ñu demee créer Touba Argentine TV moo tax it dañuy mën a xam information yi ci Amérique latine bi xam naa kon heure bi jot na waaye ñu ngi lay bàyyiloo xel bu baax rek Amérique latine di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf wax ji leer na naññ léegi nag sëriñ Xaadim Mbay boo Brescia moom dafa wax ni jërul muy jël kàddu gi nan wax sëriñ bi rek ne ko mi ngi koy nuyu bu baax
di ko wax ne ko waa Brescia yépp moo yor tey seen kàddu te moom moo yor liggéeyu waañ wa waaye tey yàlla dafa def mu ñëw fii ci màggal gi mi ngi lay ziyaare di ziyaare sëriñ Muntaxa di ñaan taxawaay bi yàgg lool ci barki Xaadimu Rasuul kon fi mu nekk nii sëñ Mbay Ten la ñu bëgg mu ñëw sëñ Mbay Ten mi nga xam ni moo jóge Gambie asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mahamadul Basir ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne Pape Demba Diop mi nga xam ne moo nekkal Cheikh Mahamadul Muntaxa ci réewum Gambie ak ci turu imam Cheikh Moutala Diop mi nga xam ne kër Cheikhul Khadim gi nekk Touba Bakaw bépp ndigal boo xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa joxe na ko moo xam njàngum alquran la moo xam zikrullah la moo xam njàngum xasida la fa lañ koy amale mu ànd ak mboolem yi mbaaxoo àndal bërki démb rek ginnaaw màggalu Daaru Xudóos gi weesu la ñu ñëw ci Cheikh Mahamadul Muntaxa indi addee ji nga xam ne at mu jot dañ koy jébbal sëriñ bi ngir mu defal ko mboolem bokk talib yi ci màggal gi mu toll ci 10 millions ak juróom benn yu tegal 10 junni ak juróom ñett ak juróomi téeméer muy 16 millions 92 mille 500 francs waaye bi ñu delloo tamit dañoo tàmbaliwaat di berndeel waa Gàmbi ci safar yi benn fanu safar ba tey jii doon fukki fan ak juróom benn la ñu tëj la nga xam ne moo jëm ci jataay yooyu doon berndeel bokk yowoon leen ne bisu sëñ Tuubaa baa ngi waaj ñëw kon Mbàkke sëñ Pape Demba nee na ak njaboot ga fa nekk sëriñ bi rek lañ bëgg te Gàmbi ak Sénégal sorewuñu nee na it nga dolli leen ñaan sàkkul leen ñaan ci sëriñ bi noo ngi dëgmal tànnaat njiitum réew ci décembre bii nu jëm nga ñaanal leen sun borom tànn leen ci gën ci réew ma te nangu mu gën ci ñoom dëppoo ca méngoo lépp doon jàmm. jërëjëf sëñ Mbay léegi dañoo bëgg sëriñ Papa Ndiaye bu Allemagne kon nu jàll ci sëriñ Moussa Ndiaye bu Japon. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu suñ sëriñ bii di sëriñ Basiiru Mbàkke buñ ko nuyoo mel na ni nuyu nañ ñëpp rek ñu ngi ñëw ci ndigalu sëriñ Fallou Gaye ak sëriñ Sidi Diop ma fa nekk ngànk liggéey bi di xam ne réew moomu it mooy réew mi nga xam ne nii moom la tubaab di wax soleil levant maanaam jant bi fa lay njëkk bokk na ci réew yi jant bi njëkk di fenk kon màggal gi yàlla def na tawfeex ñun ñoo ciy njëkk di dugg saa su ne murid yi it fàggu nañ fa kër goo xam ne toll na ci 1700 mètres carrés ña nga ca liggéey ba ñu ngi ciy sàkku ñaan ginnaaw Sëñ Muntaxa lu dugg ci noppam bokkut ak lu duggul ci noppam kon ñi ngi looloo tax ñuy sa taxlu ci kàddu gi rek ngir mu mën a dugg ci noppam ba liggéey ba gi gën di mën di wéy niñ ko bëggee kon loolu dina baaxayam ci kàddu yi ginnaaw waxtu wi dafa xocci ñi ngi sant di ñaanal ñëpp liñ bëgg yàlla nañ ko am niñ ko bëggee ci barke Xaadimu Mustafaa moom mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ Moussa Ndiaye kon nag sëriñ bi non soxna kon sëriñ bi ñii rek mooy ñi nga xam ni waaw soxna si dafa wax ne mi ngi sàkku rek kër sëriñ Touba gi ci Lisbonne yàlla yeggale ko moom la bëgg a taxawal mi ngi ci sàkku ñaan nga ñaanal ko ci bu baax Mbàkke bi ci des dañuy nuyu rek bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mii nga xam ni moo dox sunu diggante ak yow te rafetal ko lool di nuyu sëñ Cheikh mii nga xam ni nii mi ngi bis bu ne ci sa wet bis bu yàlla sàkk rek fii lañ koy fekk mu toog ci sa wet ñu ngi lay ziyaare bu baax Fall di la ñaanal toogaay bi yàgg ak liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba xam naa dañuy jëlaat nag kàddu gi rek jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo dox sunu diggante ak Serigne bi di nuyu bu baax ñépp nag di leen ñaanal yàlla nañu fi del siwaat ay yoon ci barkeb Xaadimu Rasuul yéen diaspora bi nga xam ne nii Serigne bi dafa waxoon ni kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba fi hadihi al urufi sa yuxaatibu nasara danaa dikkaat ci ruq yépp
ruq yi nga xam ne ñoo nekk ci Europe yëpp dinaa fa dellu si ci tubaab yi nga xam ne ñoo ma yëkkati woon inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki murtara tayaxano bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi je m'adresserai aux occidentaux sur leur propre territoire au nom du Seigneur à qui je me voue. Ayez la certitude que je suis un esclave de Dieu et le serviteur du prophète, paix sur lui. Rassurez-vous que je ne me verserai jamais dans le gang obscur de la mécréance. Mon Seigneur ne me rétribue que dans la patience. Kooku mooy Xaadimu Rasuul mooy ki nga xam ne lu mu wax rek def na ko. Kon Mbàkke nu ngi nii ci sa kanam waaye na la leer ni diaspora bii ñi fi ñëw ñëpp liggéeyal Serigne Touba rek moo leen fa yóbbu. Serigne Ibrahima kàddu gaa ngi noonu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Bassirou Mbacké Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadir nun mboolem taalibe Serigne Touba yi nekk ci diaspora bi te toog nii ci sa kanam noo ngi takk sunu nuyoo def ko wenn say teg ko ci sa loxo nga tegal na ko ci loxol xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér nga yor kàddoom te mate ko sëkk te nitu yàlla ko baax ka Cheikh Sidil Mokhtar radiyallahu taala anhu wa ardaahu dafa waxoon ne yaay ay bëtam yaay ay tànkam yaay ay loxoom yaay ay noppam loolu nag nitu yàlla moo ko wax te làmbutuwu ko waxu ko ci parparloo waaye Mbàkke taalibe yi toog ci sa kanam nekk ci réew yu fasantikoo ci bitim réew ci Europe ci Amérique ci Scandinavie ci Moyen-Orient ci Afrique ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ci sa wet te saa bu ñu yëkkatikoo jëm si ci yow kenn ku ne ci ñoom da ngay am xol bu féex da ngay kontaan lool ndax cofeel gi ñu la ëmbal ak bëgg gi ñu la bëgg te dara warulu ko lu doon gi nga door soldaaru Serigne Touba di ko liggéeyal guddi ak bëccëg te doo ci sonn mukk doo ci dàcc mukk xeeboo kenn dawoo kenn seexluwoo kenn lii ñu lay doyee ku mel na yow rek ko man moo tax yow rek yaa ko man moo tax yow rek yaa koy def ndax ku wax nga déglu ko te boo ko dégloo ba noppi boo ko tontoo xolam dana seddu guy kon nag nu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér ak yàgg ci ngay liggéeyal muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha taalibe yiitim li tax nga bëgg leen yow sëriñ bi te sa waxtaan yépp dafa jëm ci bitim réew ndax ñoom ñii ngay gis ñu di ay gor ne ca front ba di ay militaires yoo xam ne ña nga foofa ca front ba di liggéeyal Serigne Touba xamewuñu taw xamewuñu naaj te mbooleem liggéeyub Serigne Touba bi ñuy liggéey ci réew mi ak ci bitim réew kenn mënu leen ca te yàqu dara ci seen diine te yàqu dara ci seen liggéey loolee tax nga bëgg leen jàpp leen loolu nag ñaanuk Serigne Touba la dafa waxoon ne katabtu yawma sabti inda galwa baxda jihaadi wa firaqi balwa fustu la daa galwa wa inda bafali bi ma bihi uniru kulla maxfali kon nag planète boobu mu leeral moo tax adduna bépp danañ fàq di ko wuy si te kenn du sañ a bañ ndax moo ko liggéeyal yàlla ba yàlla nangu ko moo tax mu ne woon nawaytu sukkuroho la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam xala ya sukkuroho bi fardin wa sunnan indahuma wa inda daaritil minan te kat booba Cheikh Mouhamadoul Mountakha doona gut xalifa sëñ Tuubaa gis bi dafa neex indahuma wa inda daaritil minan nawaytu sukkuroho la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam xaala ya sukkuroho bi fardin wa sunnan waaye nag indahuma wa inda daaratil minan Touba ak Daaru Salaam laa koy defee ak Daarul Minan tey nag Daarul Minan ka fa nekk mooy xalifa général des mourides nga di ko liggéeyal te mat ko sëkk sëriñ bi damay wax ne yow murid yépp la yoreel ak ñaan war laa ñaanal li nga yenu di dox ak moom sëñ Touba moo lay liggéeyloo ndax sëriñ Saliou Mbacke sa waajur bu baaxoo moo ne la woon yàlla na la sa maam sëñ Touba liggéeyloo te ñaanuk sëriñ Saliou faw yàlla nangu ko moo tax sa maam sëriñ Touba moo lay liggéeyloo taalibe yi ne ci biti yépp la bëgg man mi dem partout dans le monde fenn fu ne laay dem waaye foo fi dem genn kàddu gi la ay soppe nga fa am ay wëllër nga fa am tayit man ci sama jëmmi bopp rek ànd na ma ak yow fu ne ci àdduna bi ànd na ma ak yow fu ne ci àdduna bi yaakaar naa ñu ngi mujj fii ci kër sëñ Abdou Ndiaye gii ci maanaam Tenerife lañ mujj keroog da nga ne bato ngay jël ngir mos coono bi sëñ Touba tukki woon ci géej gi ndax avion gën a yomb 30 minutes la mu ne nañ jël bato ndax ñu mos coono bi waaye bi ñu duggee ba ci biir géej gi di bélaw mu de ko xool ba yàgg
ne ko fii de kenn rek a fi wàccoon. moo tax Senghor ab président la woon bu nekkoon Sénégal dane mbooleem ñi doon liggéeyal lislaam di ko kondir ba seen bakkan bëgg a wadd lislaam bëgg a wadd dañoo bàyyi seen bakkan muy wadd ñuy aw lislaam yàlla xañ leen seen bakkan xañ leen lislaam mbase bàyyi sëñ bamba rek a yor lislaam di ko kondir bakkanam bëgg a wadd lislaam bëgg a wadd mu bàyyi bakkanam muy wadd di aw lislaam yàlla awal ko bakkanam awal ko lislaam li suux dawaa man futuhaatin akunu biha busra kon jeex na kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi alladi hadana li haza ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah ixwat al imaani wal iraada assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa fi toogi jotaayu Sëriñ Tuubaa tey ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali mboolem naal ak simb yi ne ci kanamam te lépp di liggéeyal Sëriñ Tuubaa di liggéeyal lislaam ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa génnul li lislaam ndax inna diina inda llaahi lislaam moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne diinun siwaa islaamihi laa yuhmadu inda ilaahi bihi nujaddidu looloo ko taxoon a jóg te wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin kon ñi ngi yëkkati kàddu yi bàyyi ko ci moom di ko jëme ci suñu mbokki jullit mbokki taalib yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew dem di fa liggéeyal di fa sàkku kasbul xalaal yi ni ko sëriñ bi tuddee ak di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ngeen xam ne nag loolu lu yàgg ci lislaam la ndax lislaam bu agsee ci suñu réew yii looloo ko fi andi mooy ñu daa def commerce di wër ci lislaam doxee ba agsi fi kon yéen itam bu àdduna dox Sëriñ Tuubaa liggéey li boroomam noone lislaam yi génne ko te fekkee lu mu jaayante boroom la muy liggéey li boroom ci bitim réew ba ñibbisi àndaaleeg ndam lu rëy loo xam ne lu ndam la toll rek gàcce tubaab yi toll na ni yàlla def àdduna dox ba ngeen tontul Sëriñ Tuubaa ci zahir ci liñ mën a xam ndax ñoom bañ koy génne dañoo waxoon ne wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallaahu xayrul maakiriin ñii de noonu nañ ko jàpp def ko tëj ko ñu ne ko mën naa indi jafe-jafe ndax mbooloo mi dana fii ñëw waxtu wu ne ñii ne nañ faat bakkaram ñu ne buñ ko faatee te amuñ illa dana jafe duñ ko mën a layal ka mujj nag xam ngeen histoire day gudd ma ci dellusiwaat moo wax ne nañ ko exilé ñu génne ko réew mi bañ koy génne réew mi sëñ moom xam na ne day liggéey li boroom waaye day dellusiwaat ci taalife noonu ngeen ko déggee asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru woolu sëñ Amadou Njaay maa bii ne ko damay liggéey damay dellusiwaat te yàq xasida gi dinaa la fekkaat loolu Sëñ Musaa Ka sax nett na ko dem ci Irwa Nadi bi danga ko fa gis kon yéen seen liggéey bi ngeen def gàddaay ñu njëkk tàggu sëriñ bi muy Sëñ Babacar Njaay Cargaan ak ñam ko àndaloon ndax booba gis nañ ne booba liggéey bi yoon yëpp weesuwul nawet ba nawet bi jeexee donga yi amul si luñ def ñu tàggu sëñ bi ne ko dañoo bëggoon ba nawet bi jeexee ñu dem Ndakaar wala ci taax yi di fa jéem a liggéey ngir liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa bañ tàggoo sëriñ bi ne leen wallazi ja'ala lakumul arda zalulan famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi wa ilayhi nushur loolu moo indi seen tukki bii ba tey yaakaar naa sëñ Lamp Fall
lim na réew yëpp kon réew yëpp teew nañ fi ku ci ne am nga ku la fi teewal muy jataay boo xam ne nag susuma ko ndax sëñ Saliou ko njëkk a digle 1996 wala 96 yaakaar naa bu ma jumul la sax kon ren da ci ñaar fukki at kon tawfeex la seetlu ma ko woon sax fanweeri at la safula ren la ci fanweeri at kon lu yàgg la sëñ Saliou ko digle woon ngir boobu it xam na liggéey bu rëy bi ak njàmbaar yi nga xam ne ñi ne ci biti ñu ngi koy def muy liggéey bu rëy rëy nag waaye di liggéey boo xam ne képp ku koy tudd it faw nga fàttaliku bu baax te kañ ak Cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla na suñu borom doole ay leer ta suñu barkeem ndax lu ci am ci bitim réew rek ci loo xam loo ko yàlla jaarale ndax li sëñ bi waxee ne xusuuri ya xalat wal ahlu ani tafarraqat bi matxi la si anhul madihu xasiir daanaka loolu la defoon Cheikh Mouhamadou Mourtada masta toog këram daanaka lu ma ñaari fara ñett di wër di yàkkali ci biir réew mi ak bitim réew ba muy njëkk wax kër sëñ Tuubaa moom kër lislaam la daa wax di leen def këri lislaam loolu nag dafa dëpp waxi sëñ Tuubaa wa jaal buyuuti kullaha masajida yaa naafiyan man laa yakunu sajida kon mooy li Cheikh Mouhamadou Mourtada daa wax kër yooyu nag tey li tax liggéeyal yàlla am solo mooy lu muy gën a yàgg rek di liggéey Sëñ Tuubaa day gën a kawe ndax 2004 la fi bàyyi ko ginnaawam Sëñ Mamour Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada wuutu ko ci liggéey bi waaye ku xool fa kër yi tolloon booba xool fi mu toll tey da nga xam ne mbiru Sëñ Tuubaa day gën a jëm kanam yokk na ay yoon ba kenn mënu koo natt ndax maa ngi koy wax keroog ci liñ ci mujj xam rek ci kër yi nga xam ne jënd nañ ko ba moom ko nga xam ne du kër yoo xam ne ay daayira dañ ko luwee wala kër yoo xam ne ña ngi ca dajalu xaalis di ko war a jënd boo ko dajalee yene bitim réew boo ko te yene ci biir réew mi mën na juróom-ñeent fukki at 90 ci lañ xam loolu bari na kon te li la ci yéem dégg ngeen léegi waa Gabon seen projet boobu ñuy wax te réew yëpp moo fa am boo demee Amérique yaa ngi ci projet kër Sëñ Tuubaa nga dem Italie ay kër yi Sëñ Tuubaa nga dem France ñaa nga ca dëkk boo dem rek ñaa nga ca projet fu ñu toll jàpp naa dañ ko war a su bëgg mu gën a kawe kon ku xalaat liggéey bi bu doxaatee fukki at ñaar fukki at mbirum Sëñ Tuubaa yëkkati ko ne ci bitim réew waaye dana gën a yëkkati ko màggal gi ni ngeen ko waxee rek day ñaanu suñ borom ñu ñaanu Sëñ Tuubaa gum nangu am na koo ko wax léegi yaakaar naa ki bàyyi koo Sapporo boo ko xool léegi sax daanaka lépp ci tukkat yi ñi ci gën a bari bokk seen vacances dañ koy dàkk ci màggal Tuubaa kon loolu day gën a firndeel rek la ma waxoon te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ko ne màggal Tuubaa mooy dëgg fête indépendance ndax mooy loo xam ne bu agsee ñëpp bàyyi lañ doon def yéeg ne gore nañ yéeg ne moom nañ seen bopp kon sëriñ bi ngi leen di sant ci seen yitte ak seen taxawaay ndax waa Italie gis ngeen liggéey bi leen sëriñ bi sant mu jëm ci liggéey giri jumaa ji pësef ba fa mu àgg ak kawe ga buñ la ko waxee sax da day jóge kaw jàpp kenn xalaatoon ne genn wàllu li ñu amagul mën nañ ko am na gëni te yàqalu leen dara ci li ñu war a def ci yeneen liggéey yi kon murid yi moom sëriñ bi daan fàggul wërsëg yi waaye ñu ngi ko koy delloo bu baax te duñ ko réccu mukk ndax ñàkk réccu gi nag moo tax lu waaye defar Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee nga bëgg def du ko ëpp ndax sëriñ bi daal moo wax ne Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ku ma defal loo man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal loo jomb loolu waral murid yi nag seen wërsëg yu bari waaye lépp ñu ngi ko delloo Sëriñ Tuubaa te day mel ne booy xool liñ toggoo la ma doon wax Baay Faal di keroog kër sax wuñ ko woon am te yàqalu leen dara kon wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Llaahi def nañ ko waaye yàqalu leen dara seen àdduna walaa tansa nasiibaka mina dunya wabtaxi fiimaa aataaka Llaahu daaral aaxirata walaa tansa nasiibaka mina dunya di ko jeexal la ci waa Espagne sëñ Daam Xari ñu ngi lay ndokkeel ci jiital gi ñu lay jiital ci daayira bi
yaakaar naa ba ma fa ñëwee bi ngeen fa ñëwee di ma tàggu di jébbali si liggéey bi waxoon naa leen ne leen sëñ bi am na liggéey bu mu leen di liggéeyloo incha allah xam naa bu gàmm gi jeexee rek danaa leen woo dajal leen wax leen liggéey ba ngeen jublu ci te xam na ne dangeen ci amaan ndam lu ëpp li ngeen am ci li weesu ndax liggéey ndax moo leen tànnaloon boppam ci tàppi jumaa ji boobu na ngeen noppalu rek waaye nag la sëñ bi daal dafa am murid du noppalu liggéey bu jeex rek mu songaat benn ci la suñ njariñ nekk ci la suñ tawfeex nekk kon ñu leen di sant di leen ñaanal bu baax mboolem la ngeen di sàkk foofa yàlla na ko yàlla suñ borom yombalal mboolem lu fay nur gàllankoor bu jafe-jafe yàlla na ko yàlla dàq ci barke suñ Tuubaa defal leen fa tawfeex tam mboolem lu ngeen fay sàkku ngeen day jëfee lu ko ëpp tam gën a yomb ci yéen loolu ngeen nekk fa jàmm gën a firndeel wax suñ Tuubaa ji mu waxoon ne inni uxaatibu nasaara tura fii ardihim li maliki mu tura loolu rek mooy seen jëf yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu